son message, un message qui est tant attendu. Le ministre de l'Environnement, le président de la République soupe donc, nous allons très respectueusement l'écouter. Donc, monsieur le président, merci. Salam alaikum wa rahmatullah. Di njëkkee kaddu gi sant yàlla bu baax a baax moom mi nga xamante ne moo ñu may ba ñu fekkee bés bi te tal ko ba di ci def activité boo xamante ne waajaloon nañ ko ci coobareem di doore di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne teew nañu ci bés bi te di jiital ci nuyu gi xalif général des Mourides sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram di ko ñaanal bépp kilifa diine ci réew mi di ko ñaanal bépp kilifa aada ci réew mi di ko ñaanal waa réew mi yépp di sant bu baax le autorité yi nga xamante ne fekk naa leen fi mooy autorité administrative yi di maire di yeneen autorité yi nga xamante ne teew nañu ci bés bi di ndokkeel di jaajëfal bu baax ministère de l'environnement ak ñëpp ñi nga xamante ne agent ministère bi lañu di jaajëfal bu baax ñi nga xamante ne am nañ taxawaay gu mucc ayib ci bés bi di beral loxo nag ñii di waa Touba ci kanam nga xam ne bokk nañ ci li gën a tax journée bi ñu doore ko fii gannaaw cër gi nga xamante ne jox nañ leen ko ci seen taxawaay ci liy jëmal dëkk bi ci kanam waaye dañoo def jàlloore ci jëmbat garab bi ma doon waxtaan ak ministre bi lan moo tax ngeen tànn Touba pour ñu doore fa reboisement bi daf ma wax ne dañoo gis fan yi ci ndigalu xalif général des Mourides sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wër waa Touba ci kanam dañoo def pépinière bu mag a mag wax na ma ne sax pépinière bi egg na ci 20 junni ak juróom-ñetti junni ci garab muy 28000 garab yoo xamante ne mu ngi fii ci Touba ci pépinière te ñu war ko jëmbat ñu di leen ci jaajëfal bu baax di leen wax ne lépp loo xam ne gouvernement bi mën na leen ci gunge jaare ko ci ministère de l'environnement wala yeneen ministères yi taxawaay boobu dina mat sëkk parce que li ñuy ñaax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci communes yi rawatina communes yi nga xamante ne dafay am mbooloo gu bare kuréel yi fa nekk lëkkaloog maire yi pour ñu taxawal ay pépinières yu mel ni pépinière Touba ci kanam muy pépinière boo xamante ne dañ ko jëmale ci li saxal ay garab ci dëkkuwaay yi sànq le porte-parole xalif bi ñu sëñ Bass Abdou Khadre ma koy jaajëfal bu baax ci teewaayam ak ci kàddu yu rafet yu mu yëkkati mu ngi wax ne ci ndigal yi sëñ Touba joxe woon ci jëmbat garab di ci ñaax taalibe yi def ko lal ci garab bu amul dund ju mën a am ci kaw suuf mu méngoog slogan bi nga xamante ne maanaam bàkk bi nga xamante ne moom la ministère de l'environnement jël at gi muy garab moo tax ñun suñu teewaay gi ci àdduna mën di wéy mooy l'arbre notre assurance vie kon fépp fi nga xamante ne ci Sénégal woo nañu ñëpp pour ñëw ci bés bi taxawoo ko nu mu waree pour jëmbat ci nu mu gën a baree ay garab ci gox-goxaan yi ci dëkkuwaay yi dañ koy def ci logique co-construction bu ñu nekk ak Sénégalais yi bi ñu toogee ba tey maanaam liy defar Sénégal na Sénégalais bu ne jàpp ne mu ngi ci loxoom ni mu nekkee ci loxo président de la République nu mu nekkee ci loxo ministère de l'environnement nu mu nekkee ci loxo bépp agent ministère de l'environnement kon ci misaal ni saxal ay garab ak toppatoo leen ba ñu màgg nu mu nekkee wareef ci agent eaux et forêt noonu la nekkee wareef ci bépp citoyen Sénégal bi nga xamante ne bëgg nga di dox di gis ay garab bëgg nga booy dox ba sonn nga am foo feexloo ci ronu garab bul xaar ne garab boobu keneen moo ko war a jëmbat ba mu sotti nga ñëw toog ci suuf si waaye yow tamit da nga am cëru ak devoiru saxal ay garab di leen toppatoo
28000 arbres maanaam ñaar fukki junni ak juróom-ñett ci garab yoo xamante ne ci ren gi kese waa Touba ci kanam saxal nañu ko balaa muy am sens ñëpp ñi nga xamante ne ñoo dëkk Touba taxawoo ci li tax ñu arrosé ko ba nawet bi génnee ba garab yi mën a dund. waaye ministère de l'environnement boo xoolee ci lu mu recensé yëpp ci ay garab ren gi ëpp na 5 millions juróomi millions ci ay garab yoo xamante ne ci journée gi ren gii nii rek war nañ ko jëmbat ci gox-goxaan yi Sénégal yëpp. ngallaawaay nañu fexe ba ci 5 millions yooyu li ci gën a bare mën a dund ba taxaw ndax bu ko defee at bu ne bu yàggee Sénégal naataange dina fi dellu ci waat jaarale ko ci garab foo tourné gis ay garab te mu doon loo xamante ne day gën a ñongal dund gi ci biir Sénégal. kon sant nañ ñëpp ñi nga xamante ne ñu gis leen ñu bañ leen gis ñu dégg leen ñu bañ leen dégg wala ñoom ñu gis ñu wala ñu bañ ñoo gis ci journée bi ci suñu taxawaay ñu ngi dem di jëmbat ay garab ci moment bii ñu toll nii di ko defee Touba ñu xam ne lii rek symbolique la ci dayob dëkk bi waaye symbolique la tamit ci taxawaayu waa dëkk bi ci yàgg saxal ay garab te gën cee taxaw ñu gën di leen ñaax di leen ndokkeel di leen jaajëfal di leen jox tamit mu doon royuwaay ci ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ciy góorgóorlu ak ñeneen ñoo xamante ne war nañ cee gën a góorgóorlu ndax bu ko defee ñun ñëpp buñ ko bokkee ci Sénégal am taxawaay boobu bu yàggee lépp luy avancé désert ak désertification ak ci fépp fu mu mën di nekk ci Sénégal dinañ ci àndi saafara ci nu mu gën a gaawee. lii moo nekkoon luñ koy dooree di mujjee ci gën a ñaax ñi ci am taxawaay di leen gën a soññ waaye tamit di leen jaajëfal bu baax a baax muy ñëpp ñoo xam ne taxaw nañu ci jëmbatal ay garab tey